ilaahi ma marsiyal fi Seex Masamba ndax Yàlla jéggal ci darajay Seex Bamba bismil ilaahi ma marsiyal fi Seex Masamba ndax Yàlla jéggal nu ci darajay Seex Bamba jàmbu Yàlla bëgg fam na toom ya teg la soo ko muñee mu fa mayam ña jox la Seex Masamba nangu dogal gëm Yàlla muñ na na tooma ba gontu yi ji Yàlla demam nga Yàlla dollu koy maqaama ak yi gërëm keroog bi sub qiyaama ragal na Yàlla saf-saf ak boroomam haqiiqatu sariiqatu di toolam foo ko masaa fekk ma ngay yër téere di jàngal Quraan ba xasaayid ya dalam nga ak teeyam nga ak dëggoom nga wayaf ga ak taaram ba ak sellam nga fulla ja ak fayda ja ak maandoom nga ànd ak wakiilu ja ak doyloom nga itteem jaa di liggéey ak jaamu Yàlla loo teg yi nag amul ca soxla waxtu ya daana ko waajal waajtaay war da daana leen julli ca njëlbeenu muxtaar waxtu nekk daana jiitali nawaafil bu salmalee yi tegaat ci ay nawaafil salaatul asri daana jiitali nawaafil ba'da faraa'idi ja daawul ca teg nawaafil ba'da salaatil isaa'i daana nawaafil rakkaa yu bari lool liimam balaa jàppatul baaw fu doolan bi sikrillaahi xaaliqihi fanlaw ma fil layli baaw bil munaajaati loo teela jóg gi siraaj ga xam ne du koy fanaanee nelaw guddi ga mbooleem dawlu masa fanaan fa kër ga sëriñ beele yee fajar na ndax julli ga foo ko siyaara muy saafonte ka jàmmante laaj la sa way jur yi ak mbokk yaati day digle ngir Yàlla du dox di jayaate la ngeen fonk way jur yi tey jëf digal yaati tey jàng alquraanu kitaabullaahi ak qasaa'idi xaadimu rasuulillaahi la ngeen di tuubal Yàlla te bañ di ko moy te ngeen di ko ñaan mu may leeni ngeen gi may ko Yàlla mayoon na boroomi jagle la danaa ci andi tuuti ngir mosalla ko rafetoonum xel la te daa ci jariñe lum xool ba sant la ko doo ca am gàcce Yàlla mayoon na ko barakatul lisaan waxam du juuyoog mukkulam digle woon ngay mujj naa li sëriñ bi waxoon na ko mel ne na bam koy waxit xamoon na ko ku jëfey ndigalam sant Yàlla na bu wér a wér ku moyi ndigalam reccoo ti gu taratar bu jafeñ-jafeñ amee sëriñ bee koy lijjanti ku wàcc yoon waar la teg la ca yoon waati amoon na xam na ilmu diraaya mënoon na Qur'aan hatta jëm riwaaya mu jël ca ngir ya mel na teg fa kanamam war sa la Bàmba tànn digal ko aw ñoñam
xereñe woon na alxuraan nga ca aju ku naw saw njàng ba ñëw fa dollee jaaju ilmul manaafi'u ku mata xamlu na ko njàngum faraasa it xereñe woon na ko fonk ak bokk di ko dundal ba di leen tudde lenn ca njaboot ga mbokkam yëla leen tudde lu xew mu jóg taxaw ca taxawaay bu rafet mag ak gone ca yam amul ca ràññit man mi gën a xeebu sama cant daana ca ñëw ñëwam nga bett ma lool ba mujj féete ma kaw la ngeen ca am pasteef te sellal na ji bu yéena ji sellee yàlla nangul leen jëf ji amul jot cig manam ngir yi tey taalibe yi neewaana ku ñëw fekk ko mu toog fi kër yi baay ilimaan say mee dëkk fak gede nee Seex Masamba tax seen kër ya den leen moo leen wutal pàkk ya taxawul leen ko bam àgg mu jox leen digal ñu sanc ko moo leen wutal pàkk ya taxawul leen ko ba liggéey ba àgg mu jox leen digal ñu sanc ko la tàmbalee ca këram basar ca looyeen ba jàll ca kër taalubeen ñi sant ñaan mas la tànxam itey kenn ku man di doon lu itte rey rey daana ca jëf la ka waroon amaana mu demam tudd mbaate ko wàññeeku mbokk ya dajee ñu woo ko mu ñëw waajal ko amaana ku ne ci tolof tolof mu koy lijjanti ba ay mbiram sotti mu dalal xelam maati mas la danii lu waay laaji ñëw fa moom ku ñëw mu jox la fa ne féeteeg boroomam daana jëriñi bokkam ba jëriñu jàmbur foo ko tudde ñu naa nit ku baax la dis goroom ku mel ni amee njëriñ nii ci mbindeef yi su dadoo faw na xar am ci xol yi man Ahmadu Lamin jooy naa la jooyu xol saa gëta ngay taa samay rongañ fendeegul li fi man ak samay morom sëriñ bi yow la wareef la kon xam li sab liggéey ak kañ la li fi man ak samay morom sëriñ bi yow la wareef la kon xam li sab liggéey ak kañ la liggéey na liggéey bu rëy bu deesul fàtteeti fekk àddina ngi dox muy gën di yokkooti waaye naqar wa taawam ba dalal na xel yi sëñ Mor Allahu na yàggal la fi sàmm cër yi waaye naqar wa taawam ba dalal na xel yi sëñ Mor Allahu na yàggal la fi sàmm cër yi ngir sa doxi nag sa jikko doy na gaañi sa doxiinu way jur ngay doxe Seex Bàcci sëriñ Masamba ñamu yoroon yar na leen xamal na leen jikko yu rafet jàngal leen ku nekk ca ñoom daa ma ko ànd ak yarute ànd ak wayaf toy du ndox di xeebaate kun gis warmaal ko jox ko nag lay xaqam fonk ko loolit far def ko ni boppam jikko yi la sëriñ Masamba nekkoon ñam nekkoloo nit ci lii la leen yoroon déglul ma wax la gaay fa doon jëwrin yaa ak ña ko fa doonul ba xëy làq ngaram yaa déglul ma wax la gaay fa doon jëwrin yaa
ña ko fa doonul ba xëy laqi ngërëm yaa li mu defar ci aw nit ma ne su ko lim na xam naa ñu njëkk ñaar ñi mujj fa moom yar no jëngum Baay Moor jëwrin la woon moom moo du jóob man nga ne lan ko boole woon ba tax sëriñ bi mujj boole leen gërëm yàlla na ko nekk làq mboolem ne batam bul fàtte Alfa Sall ku fonkoon xam-xam daana ba yow sasam boole mbindam fu masaa wàcce tool ma ngay yor téere yam la daa duruus boole koog muuñam yaa bul fàtte Moor Kan jëwrin la woon fa kellal dama yoroon daara ja nekkoon ca belal bul fàtte Xaadim jëwrin la woon ca daara ja kellal jëng la jëwri ñëwoon fa gaaña Samba Ñaŋ moom Baay Gaawaan fa xëy gaa jëwrin la jaa boole liggéey ak jàng Samba Ñaŋ moom Baay Gaawaan fa xëy ga jëwrin la ju daa boole liggéey ak jàng Naar Sall moom Baay Moodu ko Muhammad nekkoon na jëwriñu daara ja ko weddi laaj na ma teg ca Baara Jóob moom Baay Asan Jóob yéenay magam jala àggale Abdu Xaadir Jóob bul fàtte Bamba Ñaŋ moom Baay Njaga Ñaŋ aw rakkam ju jàmbaar ju tudd Maañaŋ bul fàtte Sàmba moom Baay Baaba Siis jëwrin la woon mbokkam Sëriñ Mbàkke Siis bul fàtte Sàmba Loo mi dëkk fa Gédé doom la ca Baay Moodu Loo ma dëkk Gédé bul fàtte Lamin doom la ci Baay Njaxat Jóob jëwrin la woon bokk la ci Kéedi Moodu Jóob bul fàtte Laat Laam ma dëkk fa Njaaréem doom la ca kañ naa Baay Seex Maalik Laam bul fàtte Sàmba Sey moom Baay Badara Sey jëwrin la woon bokk la ci Kéedi Amar Sey Sëriñ Mbàkke Jóob doom la ci Baay Masamba Jóob jëwrin la woon bokk la ci kii di Gitte Jóob Amar Sey doom la ci Baay Ilimaan Sey jëwrin la woon bokk la ci kii di Samba Sey Alxaaji Sey doom la ci Baay Sooru Sey jëwrin la woon bokk la ci kii di Amar Sey rijaal yaa ngoog nan jéema roy ca ñoom ndax Yàlla taas ci barkeb seeni ngërëm rijaal yaa ngoog nan jéema roy ca ñoom ndax Yàlla taas ci barkeb seeni ngërëm fukk ak juróom ñett ñaa ca xam way naa leen ku ca xam keneen wax ma far wayaale leen sëriñ bi liggéeyal boroomam rekk ay la ko ñor bàyyi fi taax yi dem ca àll ba di gor sañcoon na kellal jàngoor fa tool yi yaatu bam fa jógee la sañci tump ngir xayaatu fekki fa magam ju baax ja Sëriñ Moor Ñaŋ yal na fi yàgg te wér banaalam yépp wàgg dekkal na tuuli baayam ya Seyxi Baara yal na ko Yàlla doole tëbb ngeen jëlal waara sañcoon na daara ju mag fa belal galooki am na fa ñetti at ak lëf mbaalu ko manki allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ngi taxawlu noonu insha Allah fas yéene na indi jëru ñi jaar ci daara ji ja jëtunoo toog nekk ay jóorin waaye ja aw nañ ci daara ji ba sëriñ bi gërëm leen fas na ne indi seeni tur am ci ñu ci tànn indi seeni tur ci biir téere bi ñaanal
sëñ Mor ak rakkam yi ak njaboot gi ñëpp suñu borom guddal seeni fan wéral leen sàmm leen aar leen ci barke borom Tuuba sàkku ñu ñaanal ñi